xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Ghana mensonge torture mort simulée un rescapé ci boppam nag daal moo nettali li nga xam ne moom moo provoqué génnuk àdduna ki nga xam ni moo di Cheikh Touré. ci Source A jeudi Pape Sarr daan nay wax li nga xam ne nag daal moo di voyage bu avorté bi nga xam ni doon na ko amal ca Canada. moom jeune homme bi ay atam toll ci ñaar fukki at ak juróom-benn daan nay convoqué nag daal dund na même atrocité yi nga xam ne nag daal jeune footballeur bi di Cheikh Touré daan na koy dund moom mi nga xam ne nag daal ak génn àddunaam daan nay indi woon ab vague d'indignation. objectif bi mu amoon nag daal mooy témoigner waaye alerter tamit les jeunes yi nga xam ne nag daal ñoom ñi ngi jéem a am ab tukki boo xam ni tukki clandestin lay doon. mu ne nag daal moo conseil Alioune Sarr travaille au marché Ocass de Touba maa sama conseil Alioune Sarr ci boppam mi doon liggéey marché Ocass bu Touba daf maa woo benn bis ci am numéro canadien pour nag daal xamal ma ni am na koo xam ne mën na maa indi foofee mu daal di ñëw ca Canada daal di koy jaarale ci Ghana. waaye nag mu daal may wax ni damaa war a verser lu toll ci $5 francs CFA ngir nag daal di constituer le dossier bi mu ne boobee fekk na ma yoroon lu toll ci $3 millions ci loolu yi kon ci laa contracté ab prêt bu toll ci $2 millions maanaam ci laa lewee ko $2 millions ngir compléter la somme. Mon cousin m'a assuré que dès que l'argent serait envoyé un certain Mbaye allait préparer le dossier et qu'une fois au Ghana il souffrait d'aller à l'ambassade pour cacheter les documents avant de rejoindre le Canada. maanaam daal mu xamal ko ni kon bu yónnee xaalis bi rek am na ku ñu naan Mbaye dina ko woo te bu àggee ca Ghana rek maanaam lii des mooy ñu cacheter li nga xam ne moo documents yi mu daal di mën a dem ca Canada. ñaar di koy jox rendez-vous ci ab foore ci ab arrivé am ca Ghana nag daal ci lu toll ci ñetti fan ñu wax ko ne dafa am rendez-vous gaa bi ci bopp nag daal avec qu'il m'avait mis en contact m'a demandé de le suivre maanaam kon ki ma boole loon wax ne naa ko topp. waaye nag daal mais au lieu mu yóbbu ma ci ambassade nag daal mu daal may yóbbu ci ab foore muy foofee nag daal fa laa gisee ay Sénégalais yu bëree bëri ak ñaari Ghanéens ñu ne ci lañ nangoo li nga xam ne moo di seen ay téléphone. waaye tamit nag daal mu ni ci la bëggoon a rejoindre sax ki nga xam ne moo di frère bi nekk Canada il m'a répondu que je pouvais avoir au Ghana tout ce que je veux et que c'était mieux le Canada. mun nag daal man damaa am ci Ghana loo xam ne nag daal lépp lu ma bëgg la te loo xam ne sax mooy gën li nga xam ne moo di Canada. mu xamal ko nag daal $150,000 par semaine daal koy xamal ni tamit waaye nag il faut ñu daal di convaincre yeneen Sénégalais ngir nag ñu daal di ñu rejoindre leen waaye tamit ci loolu yi nag daal leen di gëmloon sax ñoom ñi ñu ngi Canada. képp koo xam nag daal indi nañ ko war naa fay lu toll ci $5 millions waaye ba tey ci loolu yi tamit nag daal ñu daal ñuy xamal ni dinañ ñu fay kon en fonction de nombre de personnes yi nga xam ne recruté nañ ko ba mu door ci $150,000 francs CFA par semaine. ci loolu nag daal mu xam ne ci loolu sax lu ko seen Alioune Sarr duggee ci li nga xam ne moo di salle bi mu daal di choqué lool ci gis bi nga xam ne gis na ko parce que dafa jàppoon nag mu nga ci Canada waaye nag daal mu daal koy xamal ni mu daal koy xamal nag daal il m'a dit que s'il m'avait dit qu'il était au Ghana je ne serais jamais venu maanaam kon su ma waxoon ne maa ngi Ghana nag daal doo mës a ñëw mu daal may expliquer même projet bi muy recruter ay Sénégalais pour nag daal leen indi ca Ghana ngir daal di mën a am li nga xam ni moo di xaalis. mu daal di wax sax ci l'ombre de Cheikh Touré mun nag daal ci la commencé nag à dire qu'il veut rentrer au Sénégal. am na Sénégalais yu ko doon wax nag daal dangaa réew waaye nag bu ñu duggee ci biir je ne pouvais plus sortir maanaam bu ñu duggee ci biir daal mënatul génn ci lañ ko waxoon nag daal ab contrat de 90 ans la ku ñuy wax Baye Karim doon na ko jéem a calmer. il m'a dit de ne pas hausser le ton et de trouver une stratégie pour sortir. il m'a aussi dit que c'est dans cette chambre qu'il avait tué Cheikh Touré. nag mun xamal ni ko ci néeg bi ci lañ rayee ki nga xam ne moo di Cheikh Touré di jeune footballeur bi nga xam ne moom mii ab sénégalais ñu yóbboon ko ci Ghana. mun nag daal ko ñu daal koy téye ci lu ëpp une semaine ginnaaw ba tam ñu daal koy isolé ci ab chambre boo xam nag daal isolé nañ ko fa 3 jours joxuñu ko dara mu lekk nii mu naan. mun nag daal xamoon naa ni loolu yi bu fekkee def nañ ko rek ak Cheikh Touré moom tamit xam na ne daan pare na ngir génn àdduna foofee. mun nag daal kon ba tey ci loolu yi parewul woon benn yoon ngir woo ñi nga xam ne moo di famille ngir laaj leen li nga xam ne moo di xaalis contre libération ndax pare woon na kon ngir génn àdduna comme def nañ ko Cheikh Touré. ba tey ci loolu yi mun dañ koo torturer avec une barre de fer mun nag daal mu daal def semblant mel ni ku dee. nee na bi mu tëddee buusewul ñaar nit ci boppam ñoo ñëw ci pièce bi jàpp dafa dee ñu daal di pousse téléphone am ñu daal di jël téléphone am ak ay pièces d'identité à côté de mon corps avant de partir il était
il était 3 heures du matin mun nag daal kon ci loolu bi nga xam ne jël nañ ko moom ak téléphone am ak kooram daal di sànni ak ay pièces am mu ne nag daal ci la dox guddi gi yëpp daal di topp li nga xam ne moo di làmp yi au niveau d'un rond-point. 2 policiers sont venus à mon secours, ils m'ont donné de l'eau. J'ai appelé une connaissance originaire de Thiaroye qui établi au Ghana mun nag daal kon ñaari policier bi ñëwee dimbali ko ci la woowee benn xaritam boo xam ni Thiaroye la nekkoon waaye mi ngi Ghana mu ne ba tey ci loolu ci retouram au Sénégal nag daal mu ne def na 15 jours à l'hôpital de Thiaroye ci ginnaaw bi nga xamee nag génn na semaine bi ñu weesu sénégalais yi ci boppam ñu bari lañ foofee ci bâtiment yi nga xam ni fa lañ leen dugaloon di leen def jëf jooji. mbirum ellipse projectile Madiambal Diagne ba tey mi ngi mettre en garde Emmanuel Macron ci ab entretien boo xam daan nañ ko génne jeudi dans le quotidien un des avocats de Madiambal Diagne maître François Bringat daan nay annoncé que nag daal leur client qui est l'objet d'un mandat d'arrêt de la justice sénégalaise daan nay informé ak pourvoi contre l'avis de la chambre de l'instruction de Versailles qui s'est déclaré partiellement favorable à son extradition mun nag daal ñu ngi xaar la cour de cassation plus haute juridiction de l'ordre judiciaire français qu'elle casse et annule l'arrêt qui a été rendu à clamer la robe noire ba tey ci loolu nag daal mu ne bu fekkee décision boobu nag kase wuñ ko le dossier relèverait du pouvoir exécutif en clair un décret du président français Emmanuel Macron loolu nag daal mën naa provoquer kon ab extradition de Madiambal Diagne mun nag daal face à une telle possibilité défense bu fondateur du groupe Avenir Communication éditeur du journal Le Quotidien daal nay adopté ab stratégie en 2 temps d'abord bu ñu sukkandikoo ci maître Bringat di avocat am daan nay wax ni bokk na ci sensibiliser l'exécutif français dans le respect du contradictoire ci li nga xam ne moo di nombreuses raisons yi nga xam ne nag daal moo war a def obstacle ci décret bi nga xam ne war na koo jël kon ngir daal di delloo Madiambal Diagne ci réewum Sénégal l'avocat Madiambal Diagne bii nag daan nay xam ne ba tey ñi ngi demandé ab décision boo xam ne bu respectueuse lay doon ci wàllum droit en vigueur ni plus ni moins mun nag daal kon ñi ngi demandé ab décision boo xam ne daal bu précis lay doon indépendamment de l'exercice des menaces diplomatiques par les autorités sénégalaises mun nag daal bu fekkee Macron dafa ordonné l'extradition du journaliste l'avocat français ci boppam daan nay annoncé nag daal son décret en sens sera contesté devant le Conseil d'État dans le cadre d'un recours pour excès de pouvoir loolu kon laa di xam ne loo xam ne kon daan na koy wax ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne 18 Sénégalais yi ñu téye ca Maroc ñu jàppee leen comme otage Khady Diène Gaye daan na ci wax le ministre de la jeunesse des sports Khady Diène Gaye daan nay rassurer l'opinion publique et les familles des 18 supporters sénégalais emprisonnés au Maroc depuis lu toll ci ñaari mois ginnaaw rencontre bi nga xam ñu ko organisé ca Maroc la cellule genre de son département elle a affirmé que l'État travaille activement à leur rapatriement rassurez-vous gouvernement bi nag daal ñi ngi def lépp lu ñu man pour supporters yi ci boppam daal di mën a ñibbisiwaat tranquillement ci seen réew loolu kon la daal di xamle bu ñu sukkandikoo ci nga xam ni moo di Khady Diène Gaye ñoom 18 supporters sénégalais yooyu ñu jàppoon leen ci rencontre ba nga xam ne moo doon amee ca Maroc ci match bi doon dox ci Coupe d'Afrique bi ginnaaw final bi nga xam ne Sénégal amoon na ko ak Maroc ci ñoom ñi ci loolu li lañ leen jàppee dañaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf